entraînel jàpp xam ne làmb du gudd rëy yoral sa poids bu yem maa ngi nii gis nga ni ma toll waaye gars yi liñ gudd rëy di xoolal ëppalewul ma dara nit affaire boobu ngay gëm ni ma toll ni noonu laay toll damay doon champion loolu moom mais loolu ay protéine loolu protéine la est-ce que wala lan la exact masa ay sura la woon wala ñeeg bi wala lan et puis yow wax nga ko te guy gi bi mu leen alerté gis nañ ni sa gars yi dañ doon dal ci kawam te moom bokk nañ ñi xamante guy gi man ñoom bokkuñu de bokkuñu de lu leen wutale man li ma doon naan noonu bu tey jii xoolal boo leen waxee kii dafa jëloon poids nga ne déedéet kon man ñoom ñu ngi jël bokkuñu man jëluma loo xam daf may yàq wala yàq sama carrière. Lamine j'ai été agréablement surpris moo tax question laa ci bëggoon mais dama koy reformuler sax def ko comment dire conseil comme ni ko ñëpp waxee parce que bett na ma trop tey le fait que mu ñëw am discours bi ak volte-face bi mu am nii donc agréablement surpris que je suis Liss dem ba reconnaître ne que xam na ne exactement taayam dafa am poids de forme bu mu méngoo Liss dañoo yow avant ñuy commencer sax da nga fi teg ay combat am quoi gis ñu gis ay clé yu spectaculaire clé yoo xamante ni mobilité moo koy def ne coppet sa tànk fa nga taxawoon yow man ma déplacé wu taxaw foofu nga ñëw fi ma taxaw yow tëdd loolu ba may seetaan laam ba léegi benn clé boobu benn yoon laa ko mos a gis benn bi mos naa invité mobile 2 ci live muy wax lu mel noonu bi combat am ak Ada Fass taxawee fekk ma ko doon laaj combat bi analyse mobile 2 mu ne ma booy bi def na clé boo xamante ci làmb ba may làmb ba tey gisuma ko commencé ne coppet tànk déplacé wu fa ma taxawoon yow ma taxaw fa yow nga tëdd fi ma ñëw taxawoon loolu mbër la est-ce que comprendre nga digganteem ak Pokola Baldé combat boobu moo révélé Liss dama bëgg nga xam loolu combat ak Pokola Baldé combat boobu moo ko génnee te combat boobu mënut a am comme ni ko Assane waxee poids de forme bu gën poids boobu noonu surtout que mi ngi bëri catégorie bii muy bëri en plus combat bi buñ ci yokkaatoo 5 minutes mën na ko bañ 5 minutes mën na ko bañ buñ ci yokkaatoo non Pokola mooy bàyyi Poko mi ñuy wax naan encaisseur kii dóor ko ba mu daw génn ci saako yi taxawaat naan ndox ñëwaat cela veut dire que ne lecture bi mu am ci combat façon bagarre déplacement bi mu am loolu am tak damay diis xam nga lan moo tax combat yi mu diis parfois ñëw mu arrangé ko ñooñu dañuy bagarre tàkk ci kawam loolu moo tax moom ñàkk mobilité am du feeñ xoolal combat am ak Lac Rose taxawul cons ko dafa daw fekk ji ko maanaam daf koy yombalal moom déplacement bi muy am ak lecture ne la tay benn taxawaat parce que dafa am lecture ci biir xeex mais bu fekkee ne que moom moo war a dem defi ji combat bi dafa am lu mu soxla ci yaramam te loolu nag soxlawul loolu il est encore jeune nag moo tax wax na la ko nee na la nii mu toll nii su teelee arrêté yooyu noonu yëpp jig na ko parce que actuellement nii day toggaat yaramam kii bu na ko gis ne kii moom moo doon bëri comme ni ko sa waay wax est-ce que comprendre nga léegi nag dès à présent nag mu lancé wu ci benn lancé boo xamante ni conseil bi mu ci àndal mooy mu teel a copte benn staff boo xamante ni bu solide la parce que man gis naa ne que dafay def di coq à l'âne dafa mel ne amagul staff bu solide ba tey benn staff boo xamante ni dafa soudé am principe bu jël Liss Ndiago jëlee ko fii am fu ñu ko yóbbu ñooñu nag dañuy nekk ay professionnels ñu nekk ay borom xam-xam yoo xamante ni dañuy ànd ak moom di yéeg ak moom ndànk-ndànk petit à petit l'oiseau fera son nid loolu laa koy conseil quoi da ngeen di dugg ci actualité wala yu weesu woon mën nañ ci wax ba léegi ci contribution yi lay lenn yow Liss dafa am luy upp làmb loo xam ne Modou Lo pour man loolu ouvrir làmb def da nga yàgg di wax gis kese laa gis mooy Modou Lo booy xeexam gis nga booy nag wax ji yëpp booy du ma tagg mbër man dama koy wax fu ko kenn fekkee nee naa booy yëpp mën na xeex wax ma man mi sax dafa am non booy yi gars yi comprendre nañ waaw kay parce que nag làmb ji dafay am Lamine bëri dañuy ragal kuy xeex dañ lay sóor te Liss dafoo am lenn xeex bi daal benn différence la am moom Modou Lo bagarre bi des fois da koy mais Liss day toog day natt dafa am droite am gauche xam nga man damay insister si gauche la parce que dafa naa si naaru sokaas droite la ko defee droite da ko kawoo donc yow nga am loolu xeex fu man si làmb jaase la boo dóoree si guy gi dóoraat guy gi day yëngatu boo ko songee day daanu loolu Modou Lo di daane yenn poids lu yëpp Modou Lo xeex da lay dóor nga touché la noonu la daane Ama Baldé noonu la daal Boy Niang Modou Lo loolu la xam dafa xam ne que ñii pour ma mën a am si ñoom dara foog ma dem ut defar samay loxo am nga ko dafa am lu ma ko bëgg laaj par rapport ak xeexam dama gis ni buñ dëkk ni nga nag sa xeex bënnul woon loolu changé maanaam am nga fi kaw contre Pokola am nga fi kaw donte góorgóorlu si combat boobu am nga kaw contre Tapha Mbeur naaru sokaas mais lan moo tax après nga jékki-jékki si diggante ñu gis la contre Zos naaru sokaas évolution boobu lan la da nga am coach bu bees wala dafa am li nga jàng lu bees ba nga xam ñi xamuñu ko même force de frappe bi dafa gën a évoluer sax non maa dem yow équipe jàmm nga si Kamba la laa nekk ku si nekk suñu coach ñoom Jibi Ndiaye ay coach Moussa Abdou Diouf Gabar xam la ay Babacar ñoom toujours day jàngal booy xeex toujours amul jour bu ñu tëbal dañuy tax gaa jàngal booy xeex waaw man ba ma doon bëri samay mor man mbaparkat laa man damaa jaar mbapat dama bëri mbapat lu bëri mbapat sax bay xool mooy dugg arène su ma duggee arène dafa tuuti quoi voilà man jàpp bëre booy dama daan jàpp sax ñu naan jeex na
loolu laa duggaale si boppam mais dama ne ma toll niveau boo xam ne nii waaw catégorie bu ngay dugg nii bëri waaw ay bagaaroo dañ quoi dama jot waaw foog nga taxaw jàppante ak ñoom tuuti quoi parce que nga def bopp doole yow tey ma bëgg a ñëw ne damay roofante yow waaw foog ma juum loolu xeex loolu wàññi la ba pare comme voilà xeex bi de boo ko gëmee xeex boobu boo ko gëmee moo lay def quoi des sama question parce que man yow da nga am parce que xeex di xool bëri duñ ko def da ngay xool ci xeex bi da ngay lire sa adversaire si xeex bi sa déplacement parce que loolu fit la ah parce que am na mbir yoo xam bu xeex taxee kese dañuy fay dañuy gën a fay mooy gëmm di dóor alors que yow bu la fekk da ngay viser donc chance boobu nga am lii boo amee forme physique bu baax gisuma ku lay tere lekk ay millions si làmb ji da ngay dem parce que xeex bi 90%. moo tax ma bëgg boos utal ma si MMA rek. pare nga pour MMA. nga bëgg dugg ci MMA. waaw su ma bëggoon utal ma bëre. te vraiment kaas na de amul. loolu laa bëgg du tëj ñu amul génn xeex. waaw su ngay gën a gis sama xeex sax. xeex ak ñeneen wala. waaw kuñ ma jox mooy ñi neewoon laaj extérieur rek waaw mooy loolu. ah mais novembre bi est-ce que di nga pare. bu ñu la waxoon suba pare naa. non am na moom kay bëgg na moom léegi bëgg naa léegi. teg naa non ñang baale ko lépp la si wutal kii adversaire. waaw ay ñang baale MMA. ba dañ ma jox si extérieur yi rek. ah ok bëggoo xeex ak Sénégalais ko. étranger yi nga bëgg a xeex. étranger ma yóbbaale drapeau bi rek. waaw. li muy wax nii lu mu bëgg nekk nii wax ko la wala lu mu waxtaan ak staff bi ba staff bi d'accord ci lañ. waaw staff bi d'accord nañ ci tamit man tamit d'accord naa ci quoi. pour nga bëgg naa bëri MMA quoi. waaw te tamit teg naa ko si loxo boos teg naa ko seen loxo yéen ñëpp. incha allah macha allah léegi sama. mais est-ce que yaa ngi koy entraîné parce que bari na mbër yoo xamante ni. waaw effectivement dañuy ñëw ni bëgg nañ def MMA mais est-ce que yaa ngi koy entraîné aussi. mais man MMA maa ngi koy suivre ba pare tey jii. man ba ma ci benn jour rek ba ma tëjee règlement yi nii rek. parce que am na yenn attitude ba ah mais maa ngi suivre MMA kese doyul moom mu ngi mel ni ma taxaw maa ngi seetaan làmb moom ba léegi. doyul moom bi ma dugalee ci géew du sotti de. mais ba ma waxee règlement yi nii ak nii rek nii wax ma lii ak lii rek man. mais am na ay club yoo xamante ni ñu ngi fii Sénégal da ngay commencer di def initiation di ci tàggatu ba pare di ci def ay vidéo di ko wane. su ko defee nit ñi xam ne kii kat bëgg na def affaire bi. boobaa yow au lieu que nga leen di lancer mais ñoom ñoo lay contacter. bu ma ci amee combat xëy léegi ma commencé loolu yëpp. waaw kay surtout loolu. mais zone bi nga dëkkee Reug Reug booree la nekk war nga mën a jege Reug Reug normalement. waaw Reug Reug tamit maa ngi koy nuyu baax di nuyu waa Thiaroye yu baax waaw. kan moo la motivé ba nga dugg ci MMA bi. waaw yow man dégg nga lu mu la wax dama ne la man bu ma gisoon liggéey boo xam ne nii ay jamono paax la soxlaa yow pour tekk damay dem waaw. mais yow demoon nga Espagne. waaw mais kii lañ doon bëri ba tey xaw ma Ligue Canaria. waaw bëri yooyu lañ doon bëri ay. boobu amul avenir wala. boobu amul avenir. mais tey ñooñu tey ay am na ay club yu nekk foofu ñu doon waxaale si ñun kii su mel ni Dame Sène affaire yooyu. mais après ba tey nii xam nga Père As ak affaire yooyu ñun déggatuñ si dara quoi. yow ak Ada Fass MMA. waaw loolu laa bëgg nag. loolu laa bëgg. loolu milliard la. bëgg nga la loolu may nañ ko 2 ans loolu moo gënal suba la tabaski. mais dégg ko nga ne. loolu moo gënal suba la tabaski. man ak Ada Fass MMA waaw. mais gis nga Ada Fass lu muy def gars yi ci biir. waaw na ñëw rek. boobu rek nii xool lan lañ tudd yow. guillotine la. guillotine. boobu gaaw na de. ba tey MMA xam si gaaw tànk loxo bàyyi. laa ilaa li tëkku na Ada Fass li ndax da ngay xaru ci MMA bu ne da ngay tëkku. parce que Ada def na ñaari combat yu leer nag. bu ma waroon dee si MMA. waaw du Ada Fass moo koy rey si MMA. foo teg loolu tam rek la barki dem ci lamb. lii nga Ada si la nga lamb dafa bëri nga lamb tey moo am loo xam ne nii. dañuy toog maa yow man ma jox kii 50 millions jox kii 50 millions. waaw ne leen dem leen ngeen liggéeyante. waaw. yaa ngi dégg est-ce que social. voilà kii day dem liggéey kii day toog toujours. di fay ay kàngam yàlla wax nii pour ñu nekk ci yow toujours di la fas toujours. yaa ngi dégg yow tam noonu yaa ngi dégg. voilà mais man tey man jàmbaar laa boo xam ne nit du ma daan sax man taxaw naa ko nii ak nii la demee parce que dañ maa fay ko. yaa ngi dégg voilà mais man bu ma paree rek laa wax ne nekk logique. li si nekk logique mu leer tey man maa ñëw. voilà. non non xoolal li xool boobu après ñu waxtaan. lii kañ la bii premier combat la deuxième combat. bi mooy bu mujj defe naa. premier combat. du bu mujj bi wala. wala bu mujj bi. kii nee na premier combat bi la. d'accord bi premier combat bi la. premier bi la. premier combat bi la bi ñu defee woon Côte d'Ivoire bi la lome bi laa soxla jox ma lome bi. non lome bi boobu benn niveau. non moom ñaari yëpp Côte d'Ivoire la ko defee. ah ñaari waaw bu mujj bi Côte d'Ivoire. ba mu koy mais lii ah. lii du dara. ah. bi
da ngay tàppe de da ngay na baal ma. bii mooy première bi. Côte d'Ivoire bu mais Liss bu la Ada Fass égoon bi est-ce que di nga def quoi. waaw bu ko deful nag. bu ko deful nag. non nga tontu baa dama tontu rek. laay rêvé. non man gis nga yow Ada Fass def la fii comme ni mu defee ji day tàppe bu tàppewul nelaw. gis nga si àdduna góor boo xam daf may kii ba mu avancé. da nga faa yàgg rek bi. ak yàlla moo mais nag dëgg laa boobu may nga ree ma. dama gën a ma abandonné. man de bu dee man déggoo man sama ànd noonu laay dundee man xaw ma nag sport parce que li mu def nii def na ko. MMA li mu def na ko MMA. man du ma la wax day du ma la wax lu nekk lu ma la wax tur bay génn dañ dem yóbbu daje geneen la man li ma ay ñu lay jàpp muy sëgg man bu mu nee rey yow man dafa dafa may rey dafa am lu ma jàng. voilà man ne ma si yooyu quoi dafa am lu ma jàng maanaam suñu jëlee social maanaam mystique boobu. suñu jëlee social tegee ko côté moo Ada Fass mun na koo taxañ dugal ci biir poosam tëmbal fa la gëm daan ko mais yow comme combat boobu dañuy gis ne yow combat bi da nga mel ni lu absenté. waaw mooy li ma la wax rek mooy li ma la wax lan moo tax say combat nga yow genre moto jësal nga quoi. waaw xam nga yow da nga xaw a yéex. xam nga ay MMA yi amul ñu fay la xaas jox kii nekk dem leen ngeen liggéeyante. amul loolu fii rek la am si Sénégal quoi. yaa ngi dégg. voilà yow tey jii man lu ma lay ëpp lu ma lay gën a yow tey jii xam leen bu ñu neew si géew man ak yow rek. sans mystique sans dara. waaw yow bu ñu ne lee da ngay daan Liss doo ko sa gëm. mais tey yow bu ma la seetaanee am na foo may yegg yow si musique. buñ taxawee day mel ni yow da ngay ñor a jàpp yóbbu. Liss dañ la laaj donte maa ngi bañantu sax ndax sama jàmbaar mais xam naa ne tey moom bu doon ñeme na rek mun na ma dóor ba samay mbokk ñoo jël ma yóbbu. da nga dugg si mais dama koy nangu parce que làmb la quoi dañ kaa fay ma. parce que yow da nga def déclaration bi làmb ji jeexee nga ne yow sa staff. voilà côté social dañ la seetaan quoi. moo tax nag après loolu bëgg ma si delluwaat sax maa leen jégaluwaat sax tey war communiquer voilà mais lu neex si man laay wax quoi du ma wax lu neew si man. tout à l'heure maa ngi jégaluwaat ñëpp da nga def benn déclaration dugg ne dama bëgg dugg ci MMA bi mais su may dugg ci MMA bi du ma bëgg maa xeex ak sénégalais étranger laa bëgg a xeex ak. waaw kii tudd Ada rek la waaw. moo dégg damay ñang baala la mu wax. waaw nga ne man su may dem MMA. damay xeex ak mais tamit Ada Fass maa ngi moom mun nañu bëri MMA. xam nga ñang baala bi man lan laa jàngat. ñang baala man maanaam da koy xool bi mu ko xool arène bi. xam naa loolu la koy xoolee ci MMA bi. li tax choix bi ci Ada nga ne man foofu sax moom laa gën a bëgg MMA te bu doon beneen mbëru comme ça tey ji may la Petit Lo wala nga ne ma Bulldozer wala kii nga ne ma non du ma bëri bii lan moo choix bi ci Ada. MMA amul liggéeyante rek. waaw non mais kii mu wax liggéey ba léegi yow Ada Fass daf la jàpp ci galaaj moo tax mu daane la. non loolu lu mu wax man du ma si saltal victoire jàmbur man jàmbaar loolu nga nekk di wax ni dañoo bëri daf ma daan quoi yaa ngi dégg loolu laa lay mën a gëm loo ngeen gëm loolu quoi yaa ngi dégg voilà mais man xam naa li ma jege deuxième combat baa ngi voilà bii deuxième combat mano Israël mais li si li moom nga jàng jëf tànk bi mën na jóg. waaw mën na jóg tànk bi mën na jóg. tànk yi ci gis bi dama rapidité bi. tànk yi gën a gën a loxo yi. affaire yaa ngi bëgg cuq. yow aara bi bu ma boole Laurent wax rek Laurent da koy rey. Laurent man kese Laurent ñàkk bu mën a fuuf Laurent sama copain. waaw